Sering sali uture sono wa inyodi aiga yam. Lijana santu buver ki jana mare buver. Alhamdulillah ki mo isang di biaram. Ki dagumo dono khadim dono ahmadina. Temo di buntu sering tuba kubanyak. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mbokki julidi, mbokki talibe yi. Tay ji ñi ngi fi daaira muwahibun nafi' di jang bi nga xamni mo lembu jang kat yi ciesi ci njital serigne ndiaga teggin ak mbollem jang kat yi ci senegal yep ci njital serigne fallu ndjay ñu leen di ñaanal suñu borom yagal leen te wërel leen seen taxaway ñu feggok wajur bi nga xamanteni bi kenn la ci mag ñi di serigne talapen feggok serigne barasek feggok serigne morma samba mi nga xamanteni bi tay buntu la ci kër serigne saliou touré di dom di jang kat di xarit di soppi di lepp ñu ñoo fi tay ji wara def appel bo xamanteni bi dafa jëm ci bis bis bob moy ban bis moy le 27 décembre ci 2020 le 27 décembre bobu ana lan mo ci xew le 27 décembre bobu kat ci le serigne saliou touré def ñen fukki at ci ties talibé ties mouride ties wa ties yep and ak njabotuk serigne saliou touré gi fasiyene ko delo la ñukkal serigne saliou touré way sante serigne touba sante giñ ci sante serigne touba nak ñu ñukkal ko jëm ji nga xamanteni bi moy cheikh abdou ahad mbacke gaynek serigne touba ga nga xamni ba mu démé ba tollu ci indi jëm jo xamanteni bi mo len di nekkal fi ci ties di diso na ci ak rakam ju bax ja serigne soye bu mbacke diso na ci ak serigne abdou qadir mbacke diso na ci ak cheikh mohammedou murtada mbacke diso ci ak serigne salihou mbacke mi nga xamanteni bi moy lepp serigne salihou touré ñom ñep ñu and ci déggo serigne abdou ahad mbacke sok ni yeen wa ci ma ngi len di indil ku len yeggale ci yalla jambar joju nak mom lañuy wajal bis le 27 décembre fi ci ties ci jakkay mourid tay ji daire mawahibun nafih bi nga xamanteni bi kenn munu ko genné ci bamba ji ndax kat ñom le serigne saliou mbacke waxon ni ñanaaw ak dongo ya ana nu ñu mel misal len ko bamu leer nañ ci ñom len munu ca dem bayyi sa morom te ñomit ñoy serigne saliou touré ñoy ñom kon ñom tay ji ñoo wara yëkëti seen kaddu wote ci bis bobu mu jëm le 27 kon baye talapen bismillah kaddu gaangi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه بعدد ما في جمعه من القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا آمين يا رب العالمين بارك برم توبا بوكي جولي مبوكي طالبي نونغي امبكتي ديو مبوكي جولي ييب اك مبوكي طالبي ييب rawati na nak jang kat yi ak ñi leen sopp ñep ci bis bi nga xamanteni bi mom lañuy wote fasiyene ci sante le yalla serigne saliou touré di ñaan mu yagg fi te wër le 27 décembre yalla dogal nak ak njabotam boole ci jang kat yi ndax xam nañ bu wër ni serigne saliou touré moy jang kat yi ñoy serigne saliou touré ndax daayira bi serigne saliou mbacke radiyallahu ta'ala anhu nafa'ana Allah bi barakati mo ñu ci joxon digal taxawu ñu ci bam aksi fi bam wër rew mi dem bitum rew ba maynu kër kër ga ñoo fay jangale alquran ay ndaw di fa wacc tabax nañ fa juma bay wacc ubité gi lool lepp serigne saliou mbacke mo ko defal te ku ne xam na ni serigne saliou touré moy serigne saliou ndax leppum serigne saliou mbacke la kon nak nun bis bobu insha allah ken du ñu ci jitu ci teway ak ci taxaway ndax nak kep ko xamanteni bi yaangi yewo ties wala ngay sivru yoonu mourid deug deug xam nga serigne saliou touré taxawayam nan la tollu ci yoonu mourid fim fekk ties ak fim ko yobbu manam umpul ken ñun ñep xeer nañu ci liggéey serigne touba ndax ku fateliku jamono bi muy wote xelkom di taxawu serigne saliou ak jamono ba muy taxawu serigne abdoulat ci xayma ba nga xamni jamono bobu 80 millions manam boku tuddé ñu xamni alal ju bari la serigne saliou da wote fi ci jakka ji di xirtal julit ñi ak talibi ci ñu liggéeyal serigne touba te liggéeyal serigne touba kat da fay jariñ doomu adama ndax serigne bi moone wa kullu man khadamani awzara fa naji waghfir lahu awzara kon labiruk serigne saliou touré ak mbaxuk serigne saliou touré umpul ken
kon nak buñ ko dé wotal bis bo xamné dañ ko ci sante diko ci ñaanal mu yagg fi te wir julit ñepp no ngi leen ci wo rawati na kep ku suku jeblu rawati na ku jankatu khasaid ndax xam ngeen ni seigne salou touré cheikhou cheikh amadou bambala way jankatu khasaid la ndax fent katu daj la ah kuy deglu ndaw ñi seigne mor massamba ak ku melni mustapha mi nga xamné mo ayé suñu tour bi ñew ah ku ne xamna ni ère seigne salou touré dañ koy jang kon seigne salou touré mom buñ ko dé sante ñun ñoo ci wara jitu kon nak no ngi leen di sante bi ngeen ñu ci jitté la kon no ngi leen di xamal ni ci touru seigne fallou ndjay ak ci touru seigne moudjey sen mi nga xamanteni moy secrétaire national seigne fallou yabal ko ci tour bi ak ci touru seigne djaga teggine ak kep ku dib jankat ñoo ngi bëgg ñun ñep ñu baye xel bis bobu ci bëcëk bi ak ci guddigi buñu xeyé na ñu ñew and ak ñom bañ seigne bañ yewinu no ngi ñaan ci barke xassaydi barke seigne salihu kep ku fa tew liñ yene seigne salihu touré yalla ngeen ko bok wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.